asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa ixwa ñëwaat ak yéen ci suñu juróom-ñeenteelu tomb juróom-ñeenteelu fan ci weer nga xam ne weer ramadan weeru koor incha allah tey ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne nii mooy tere gi yàlla tere tooñ maanaam araamal tooñ ñu jëlee ci Abi Zar al-Ghifari radiallahu anhu mu ne dafa jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loo xam ne mi ngi koy jëlee ci borom yàlla subhanahu wa taala borom yàlla di wax ne yéen sama jaam yi man dama aramal tooñ ci sama bopp ma def ko mu nekk lu xaraam seen diggante bu leen tooñante yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman wala tazaalamu kon nañu moytandiku di tooñ suñu biir di tooñante ngir ko tooñ bu la baalulee bu yawmal qiyaama danga koy fay kon nañu bàyyi tooñ gi wala boo tooñee nit ki tim nga baalu kon nañuy baalante àq bu baax a baax ngir rëcc yi ndox suñu diggante ñu mën ko baalante balaa bisu ñàkk pexe ba du teew te boobaa ku ci nekk fekk da nga amaloon nit say tiyaaba ni jël jox ko borom yàlla subhanahu wa taala ne yéen sama jaam yéen ñëpp da ngeen a sànku xam leen dara loolu rek ki ma nga xam maa ko orienté ko suñu njub kon dee leen sàkku njub ci man pour mu jugoon leen mu ne sama jaam yi yéen ñëpp da ngeen a xiif lu dul rek koo xamal si maa ko leel mu ne ko na ngeen ma sàkko leel ma leel leen mu ne sama jaam yi yéen ñëpp da ngeen di rafle lu dul rek koo xam maa ko wodd kon sàkku leen koddaay ci man ma ko wodd leen mu ne sama jaam yi da ngeen di def ay njuumte ci guddi ak bëccëg te man maa jéggale bàkkaar yi boole ma bàkkaar yi maa koy jéggale na ngeen ma jéggalu ma jéggal leen mu leen sama jaam yi munu leen a dab sama lor ba di ma lor waaye it boole ma doon jiyee ma jariñ munu leen ma jariñ mu leen sama jaam yi bu fekkoon ne ki jiitu ci yéen ba ki mujj ci yéen ci jinne yi ci nit ñi ak jinne yi ñu dajaloo ci benn xol waaye bu ragal yàlla loolu na ngeen xam ne du ma jariñ du ma yokk dara sama nguur gi waaye yéen sama jaam yi bu fekkee ne ki jiitu ci yéen ba ki mujj ci yéen ci ay nit ki jinne ñu dajaloo ci ki gën a kàccoor ci nit ñi loolu du wàññi sama nguur dara mu ne yéen sama jaam yi bu fekkee ne ki gën jiitu ci yéen ba ki mujj ci yéen ci nit ñi ak jinne yi dañoo taxawoon ci benn béréb ñu may laaj ku ci nekk sa soxla boobu ma jox la ko mu ne loolu du wàññi ci li nga xam ne si la moo nekk ci man ci ay magasin moom yàlla lu dul rek kem lu tolloo boo jëlee puso nga sëpp ko ci li nga xamante si ni mooy géej gi toq yoo ci jóg allahu akbar noonu lay toll ca la nga xam moom la yàlla am ak jaamam yëpp liñ ko laaj ba mu jox leen ko bañ doy sëkk mu ne sama jaay ni nga xam ne nag jëf yi ngeen di jëf seeni jëf la yéen nañ koy dencal ni nga xam ne yéen a ko jëf kon yéen nañ ko dencal bise ngi ñëw ñu fay leen képp koo xam ne nag fekk na fa yiiw na sant yàlla waaye nag ku fa fekk lu yiiwati bu mu yedd kenn ku dul boppam kon yàlla teel nañu avertir pour ñuy góorgóorlu ci jox ko gëddaam moom yàlla soxlaalu ñu dara suñ ko jaamoo jariñu ko suñ ko jaamuwul wàññiwu ko dara li mu yorit moo ko moom kon nañu dellu ci borom yàlla subhaanahu wa taala xam ne xamuñu nañ ñaan yàlla mu jubal ñu waaye kazalika amuñu ñaan yàlla mu amal ñu mu dolli ñu nañ xam ne it dañoo bari lu ñu juum di def ay bàkkaar kon nañu sax ci jéggalu borom bi yàlla subhaanahu wa taala waaye ñun suñu biir nañu baalante àq balaa bis si ñëw ñuy rëccu ku sa morom baalul say yiw boobaa nañu jël jox kon nañu baalante àq waaye kazalika ñuy jéggalu borom bi yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ne mooy suñu rëcc xam ne moom yàlla daal mooy yàlla ba tax na soxlaaluñ dara ñun ñoo ko soxlaal waaye moom soxlaaluñ dara waaye fi muy métte nag mooy suñu diggante nañuy bañet di tooñante wala kuñ ci tooñ sa moroom nanga ko jéggalu mu jéggal la loolu mooy li nga xam ne seeni moom mooy njëriñ yàlla nañ yàlla war dëgg wërsëg ñu topp ko wala ñu ay caaxaan ñu dumayu ko kon yàlla nañ yàlla nangu suñu koor li des ci weer yàlla nañ yàlla may kàttan guñ ko woore buñ ko woore yàlla nañ ko yàlla nangul loolu jëfalu yàlla lu ko yomb la allahumma salli nabina muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa sallama taslima kathiran